di sant bu baax ci jataay bu tedd bi di nuyu bu baax waa daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Serigne Youssou Diop ak mboolem ñu topp ci ginnaaw ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay waxtu ne ñu ko sëriñ bi di seeree muy tawfeex ju leen yàlla suñu borom defal ak dimbali gi leen Sëriñ Tuubaa dimbale ci ndimbal it la ci jiitu mooy ne gim ne ci seen biir Sëriñ Tuubaa it wane xar baax ci seen biir ndax ñoo xam ne ñi ci ëpp mën nga ne langue français lañ jàng tey bu ñu yëkkatee xaside yi mënoo ko xam ne ñu nekk ci daara tarbiya wala ñu dàq leen ko Serigne Saliou daana ko wax daana wax ne li gën a yéeme ci ñoom de daaj boo leen jox ne royloo leen ko danañ ko daaj ba dàq koo jàng ko andi woon loolu nag di tawfeex ju rëy yoo xam ne mboolem ñi fi ma sa nekkal Serigne Touba ñëpp tàmbalee ko ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne ci nekkam ngeen sosu woon mu tegoon leen ci yoon wanoon leen fi ngeen war a jaar te wàccu leen ko mën a gëne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nag yàlla suñu borom def mu nekkoon ci seen biir daa wax ne da leen a gëmewut te ne ba na gën a muy gën a feeñ waxtu ne àgg na ci fu mu toll rek bu soñoon bu xëyee gis leen bu ngoonee mu gis leen loolu lépp nag nangul Serigne Touba la Serigne Saliou Mbacké mas na leen ko wax bi ngeen di door a ñëw ci moom ci nekk ko Serigne Abdoul Khadir dégg na guddi ngeen di yëkkati jàng mu doxal tànkam ndànk baa si dig leen ba ngeen jeexal mu yéemu ci Serigne Touba ak xemmem ko ba yàlla def mu agsi ci loxoom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ginnaawam itam noonu la àndee ak yéen ba mu jul lépp lu ñëw ci moom rek yéen a ko ci gaaw doy ba Cheikh Sidi Moustapha itam ñëw ñu ma koy seere waxtu ne daa wax ne li ma gën a yéem ci yéen mooy way gi mooy foo leen fekk rek boo liggéey fa leen di fekkaat Cheikh Mouhamadou Mountakha nag yàlla dafa def moom day suñ sëriñ waaye di seen jëwriñ ne ci seen biir bu njëkk mu doon Sëriñ Tuubaa te bu nekkee Sëriñ Tuubaa it mu wane ko ci lépp kon nag loolu daanaka dara luñ ci mën a seere waat sax amut ndax lu ne fàng na ba adduna sépp xam te si Abdoul Ahad Mbacké daan wax lu ne fàng deesu koon ko ami bët seen njàng mi itam nag di tawfeex ju rëy joo xam ne keroog ca première safar ba ca njàng mu njëkk ma yàlla defal na ma tawfeex fii laa bàyyi ko coox tisbaar dem fa dillu ko ba mu jeex ba yàlla def tey jiitam mooy bis bi ma mujj yendu fii ci màggat gi ngir war a dallu ji ay fan duggaat ci liggéey bi mu tëjewaat ko seen njàng nii kon amul dara luñ ci mën a waxaat loolu sant yàlla ak Sëriñ Tuubaa ndax mubaarakul ibtidaa i maymunul intihaa la ndax lii lañ doon ñaan xitaamuhu miskun la it kon ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu yàgg koo ànd bu baax te lépp te dara bañ ciy génn sëñ bi lépp rek jëm ci Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa gàttanuñ ci nongul ñu ko bakkan bañ cee dugg àdduna bañ cee dugg bànneex bañ cee dugg te yéen itam yàlla ngeen àgg fi ngeen jëm ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na leen maa ngi jàkkaarloo ak yéen a ngi jëm ci dëkk boo xam bu ngeen fa àggee ku leen fekk bu ngeen fa àggee ku leen fekku dana leen ci ñee wax leen la tax la ngeen war a def bu leen gestu bu leen diglu kon nag mel na agsi ngeen fa kon na ngeen xam ne doxewee lépp baax na lépp rafet na dara sikku ci wane ngeen Sëriñ Tuubaa ci ni ngeen ko war a wane lépp di ko dund guddeeg bëccëg kon yàlla na yàgg rek képp ko leen gis rek xam na ndamul yoonu ngeen Cheikh Mouhamadou Mountakha waxtu ne day seere ne soldaar yi Sëriñ Tuubaa ngeen soldaar nag mooy koo xam ne njiitam rek lay diglu amatul bëgg amatul bañ
day mel ne malaayika yi rek laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun kon nag lii lépp tawfeex jox ne Sëriñ Tuubaa defal na leen ko ba ci yàlla def bi sëriñ bi demee ba am yëg-yëgub boole daara yëpp def ko muy jenn ca nam sosoo woon keroog bis bi mu leen di dajale damaa woo ba ma ñëw mu wax ma yéene jim ci am ne ma lépp nag bu noppee yow lay noppal yow rek laa bëgg dimbale ndax liggéey bi ni ma ko bëggee bu noppee dana yomb ci yow ndax ñoom ay soldaar lañu waxaat ma ko noonu la ma ko waxewaat ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek lépp lu mu bëgg rek yàlla da koy day dëppoog coobare suñu borom yaquudu kulla ma ahwa bila talabin fu bari la ko sëriñ bi jëfandikoo balaa bëgg dara sax suñu borom defal ko kon na leen wóor ne boole gii leen sëriñ bi boolewaat fa allafa bayna xulubikum fa asbahatum bi nihmatihi ixwaana rek wa kuntum ala shafa xufratan min annaari fa anqadakum minha moom lay def Cheikh Mamadou Mountakha defal kon Sëriñ Tuubaa ko doon liggéeyloo ci yéen mu tabbi ci yaa rabbi ij'alil muridina maha fi xisnika al xasini wa shamlaj baha kon ñu ngi sant Sëriñ Yuusu bu baax di ñaanal seen jëwri ja Sëriñ Aatu ndax ku dégg ñaa ngi war a sa xel dem ci moom ndax pastéefam ak dogoom ak bëggam Sëriñ Tuubaa ba diirum mi fi nekk kenn mënutoon a xalaat sax ginnaawam ne daayira bi dana wéy ci nam doon doxe waaye nag loolu day wane ne mbirum Sëriñ Tuubaa la mbirum Sëriñ Tuubaa kenn doonu ci dara ku nekk lam la ci def loo ak fam la ci yem loo ndax nëgg ni tey màggat gi bi mu jàllee mel na lu ëpp nam daa mel weesu na ci fànn yëpp nag lu ngeen daa def ngeen lu ko ëpp kon loolu wane na ne Sëriñ Tuubaa nangu na ko kon nag ñii la demee ba bis fee jiw rek wasalaamaaleykum ñu ngi sant sëñ Yuusu bu baax a baax nag ndax moom dama ko daa tooñ boo suñu atoom fi wax naa ko ci saal bi ba tey ci ñun topp ci ginnaawam dama ko daa wax naa ko malaayika ga ndax du sonn du jàmbat du toqi te loo ko waxit day jug rek ne fexe nu mu mën a amee waaye du gàntal te loolu jafe-jafe nit boo seqoon liggéey la fukki at ak nangam te mosoo ko wax dara mu yox-yoxi mosoo ko wax dara mu déng-déng loolu ndimbalu yàlla ak pàgguteefu Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi leen di sant bu baax di Sëriñ Ablaye yéen itam ñu ngi leen di gërëm bu baax seen pësteef ak seen njiit ak seen taxawaay ndax xasida moom mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa ku yàlla defal tawfeex nag nga bokk ci ñi jiitu boo ci jiituut loolu ndimbalu Sëriñ Tuubaa la ngay yëkkati Sëriñ Saliou dégg ba tey moo tax ma lay laajaat kañ nga jiital kuréel may fàttalikuwaat kañ nga jiite kuréel bi muy yëkkati ba tey Sëriñ Saliou dégg muy yëkkati Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dégg muy yëkkati Cheikh Sidi Moukhtar dégg ba tey muy yëkkati Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg ba tey loolu doy na barkeelu moo tax ku koy dégg itam da nga ci amub yëg-yëg da nga amub yëg-yëg ci ne lii njàngum mbóot dafa ne ci biir kon ñu ngi sant ñëpp ak yéen ñi topp ci ginnaaw yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu